nekkinu sëñ bi ci Gabon bi mu jógee Libreville ak bi mu nekkee Libreville juróom-benn weer yi mu fa am ba mu fa jógee fu mu dem ak nu mu fa nekkee woon loolu laa bëgg ñu dem ci tuuti. waaw ok. waaw kay jërëjëf sëñ bi ñu ngi sant bu baax xam naa dama ko waxee rek li ngay laaj moom Mbacke yaa ngi gën a xam bëgg laay biir rek ni ñu ko waxee rek moom li yàlla def na maanaam Libreville foofu taxul mu xaw faa yàgg. xam naa juróom-benn weer yooyu ngeen jaa bari moom sax day wax bu makastu fiha muddatan gayra tawila walam ara fiha maanaam man yatlubu llaha wala man yatlubu sabila nee na ba ma fa demee yàgguma fa lool waaye nag gisuma fa kuy sàkku yàlla gisuma fa kuy sàkku yoon wu jëm ci yàlla waaw daal fay daj loolu mu fa daj am na yu bare bari ci ay nattu fa la ko fekk. maa ngi doon nettali sëñ Modou Khari boobu nga xam ne booba nee na dafa nekk ci néeg bi mu nekk ak soldaar yi sobe si tasaaroo lool ci róom bi ba am na diir boo xam ne buy julli nee na ci kaw lal bi lay julli ba am benn bis aw dàllam maanaam waru dàllam dagg te bëggut a jaar ci sobe si saa bu demee ba bëgg a wàcc rek xalaat na bu wàccee dina ci jaar am benn soldaar di ko xool ba mu yàgg mu xam ne kat sëñ bi dàll wu dagg wi moo ko gàllankoor ba mënta wàcc mu daal di xuus dem daal di jël dàll wi dem defaral ko andil ko jox ko kookee xam naa ne ku am tawfeex la waaw yëpp di wane rek li nga xam ne foofa li muy gàtt gàtt dañ na ko foofa ginnaaw bi nag lañ ne kon ginnaaw jéem nañ bare bare yoo xam ne suñ borom daal maanaam sottalu ko nañu xool béréb boo xam ne dana sori lool ndax rek maanaam jëmmi Gabon rek waxoon nañu ko léegi ci tàmbali bi daa doy soriwaay ak Sénégal waaye ci biir Gabon itam ñu ne nañ xool béréb boo xam ne dana sori dëkk yu mag yi gën a enclavé naqaree dem ba noppi itam climat ba itam gën a hostile ci climat bi nga xam ne moo nekk Libreville ndax Libreville moom lu bon ñu jégalu sa baat bi ak nu mu demee rek xëy na mën naa tane ndax moom dëkk bu mag la woon. xëy na ña fa nekk danañ xaw a gën a nitee tuuti ñu ne kon nañ seet foo xam ne benn maanaam climat ba dana doy waar lool ci ndox mu bari ak lu mel humidité boobu moo waxoon waaye yooyu nga xam ne day doxit di dugg nit ak yi nga xam ne day nga matt nit ak yi nga xam ne ay yoola yoo xam ne kuñ matt mën ngay nelaw ba faatu yëpp ak foo xam ne nit ña fa ne it seenu nite dana des ci wàllu jëflante ñu fexe ba yóbbu ko foofa bàyyi ko fa nag rek dégg nga seetaan ko ak loola ci lañ xalaat nag ne nañ ko yóbbu kon Mayumba di ab dun boo xam ne daanaka diggam ak Libreville xam naa lu mu néew dana war a mat maanaam juróom-ñaar téeméeri kilomètre dana ko war a mat wala mu teg sax man maa ngi fàttaliku ba ma fay njëkk a dem booba defe naa janvier 1995 boo ko seetee kon téeméeri at yu mat sëkk bi fa sëñ bi demee ak booba loolu lay tollool booba it ba ma ñëwee ne dama faa bëgg a dem dañ maa xamal ne foofu moom dem fa yombut sëñ Moustapha Lo moo fa demoon te ba mu fay dem it sonnoon na lool ndax booba avion bi ko yóbbu woon sax ab tubaab la boo xam ne da koo fayoon waaye dem fa du yomb daane ma ndax bu dee oto la amul oto boo xam ne dafay dem directement mën nga yéeg ko wàcc nag rek ba keroog ngay àgg avion boobu Air Gabon moo fa ne dafa dem te par semaine la fay dem bu demee talaata balaa dellusiwaat talaata ji day ñëwaat te nga xam ne kon da la fay bàyyi nga toog fa une semaine te daanaka doo am foofa nekk yu mel noonu bu ñu waxee daal ba xaw maa découragé man ne waa baax na waaye lu mën a xew de moom danaa ci dox ay jéego far yàlla def am menn mbokkum taalibe moo xam ne am na fa ay chantier naa tudd sax turam ñu koy wax Cheikh Amar ñu ne ma dañ ci waxtaan ak moom amul ay chantier ci biir dëkk ba mais am na ko ci côté yooyu boo waxtaanee moom xëy na bu fekkee dana fay dem wala mu am ñu fay dem dana la mën a boole ak ñoom ma ko xam ne waa baax na kon toogal déglu ma ba benn bis moo ma ne ma am na ñu fay dem sama benn chauffeur bu fay dem ngir fay ña nga xam ne ñoo fay liggéey bu fekkee jekk nga ma ne ko mu ngi waxtu bu nekk fekk mu weeru koor du ma ko fàtte daal di fajaru nga xam ne keroog dañoo fajaru jaar Lambarana ndax ci yoon wi la wuti Muyla mooy daanaka équidistance su diggante Libreville ak Mayumba ba fa àggee day mel ne yaa ngi doog a xaajal
muy laa googi sax fa lañ yóbbu woon Alal Alfasi mii ma doon tudd léegi marocain boobu noonu fa lañ ko yóbbu woon moom nga xam ne moom la woon foofa sax maanaam dëkk bu mag la woon si boobu jamono xawoon na tane woon na waaw ndax dañ ko njëkk yóbbu Njole ginnaaw bi daal koy transféré yóbbu ko muy laa googu bi ñu agsee muy laa keroog fa lañ fanaan nga xam ne fa lañ dogee fanaan fa noppalu daal di fajarooti ba ñuy dugg Mayumba boobu jant baa ngi sox nga xam daanaka xaw nañu am ñaari fan ci yoon wi te boobu oto bu baax la ñor boo xam ne tawarkal la waaw waaye coono ba nag mi ngi tàmbalee ba bi nga xam ne bàyyi nañ fa nag léegi mu war a waññu ko waat ñibbisi nag te war a nag ma démerde wax nag moom xaw naa metti moom waaye loolu lépp ma xalaat sëñ bi rek waaw mu ngoog ma xalaat sëñ bi rek mu woyof foofee nag fa lañ ko yóbbu bañ ko fa yóbboo itam fa lañ ko bàyyi nag juróomi at yi nga xam ne li ëpp ci tukki bi géej gi fa la ko def Mayumba di ni ma ko waxee léegi dund la boo xam ne dafa xaw a jege Congo maanaam Congo français muy Congo Brazzaville am na frontière ak moom dëkk bu ñu wax ndindi waaw ndax dafa am ndende ak ndende booy dem Mayumba boo xasee génn muy laa moom ngay njëkk a jot maanaam Carrefour la fa ngay daanaka jàddee wuti nag ci bàngaa gi nga xam ne ci la Mayumba bokk waaye ndindi moom ci biir ndox mi la nekk moom boo fay dem maanaam booy dem Congo te jaaree ko Mayumba da ngay jël gaal wane ba ndindi yaa ngi ci frontière Gabon bi ak Congo ndindi moom noonu la tudd fa lañ ko yóbbu nag bañ ko yóbboo itam dañ koo bàyyi ci benn montagne boo xam ne du ci biir dëkk ba nga xam ne montagne bi tey jii xëy na jamono yi sax am na xaw na soppi ko ndax am na pont boo xam ne boo ñëwee mën nga jaar ak sa oto ci kaw pont bi dugg ci biir dëkk bi mais ci at yooyu may wax noonu ba masante ba ci at yu mujj yi rek lu mel ne genre baak gaal yu mag yooyu ñoom ñoo lay jàllale yàlla defaloon nañu tawfeex novembre 2000 ñu ànd ak Cheikh Mouhamadou Mourtala góor yàlla dem fa waaw nee na loolu nag moom tawfeex ju rëy la ànd ak doomi Sëñ Tuubaa dem Mayumba moom loolu wax dëgg sant nañ ci lool waaye keroog biñ ñëwee fekk boobu dañoo jël avion wàcc ci biir Mayumba loolu itam yombutoon boobu moom rek moo ko mën a am jël avion vol spécial wàcc ci piste Mayumba ba fi mu nekk nii autorité yëpp ya nga xam ne ñoo fa dëkk bu ñu fay dem dañuy jël avion wàcc fi nga xam ne mooy Cibanga jël oto su ko jàll Mayumba ndax piste ba dafa ndaw waaye ñun amoon nañ taw fexe ànd ak góor yàlla Cheikh Mourtala wàcc fa bi ñu demee ba war a siyaare ji béréb bi sëñ bi nekkoon moom day laaj dugg ci gaal yeeg yooyu sëñ bi daf ñoo ñaanal wax ñu ne kon mën ngeen a dem ñu daal dem bi ñu demee yàlla def na yoon woowu fekk nañ fa benn labbe français boo xam ne ginnaaw bi maa ngi koy laaj suñu mbokk yi fa nekk ñoom Cheikh Mbengue ñu ne ma ci at yii la fa jógee waaye ba 2000 ma nga fa woon nga xam ne naka jekk labbe yi ñoo fa daan nekk maanaam jamono yi fa sëñ bi nekkit booba li nga xam ne mooy mission catholique bi moo fa nekkoon nga xam ne église banque bi ba tey seen maanaam jaras ba li nga tuddee li nga xam ne moom la ñu fëgg muy ab cloche 1897 lañ ci bind nga xam ne sëñ bi xëy na moo ko fa jiitu tuuti ndax sëñ baa ngi fa dem ay 1896 xam naa janvier jàpp février yooyu yàlla dogal bi ñuy waxtaan ak labbe bi ba laaj ko fi sëñ bi nekkoon fii ak ni mu fi nekk woon ak yooyu ndax ñoom du ñàkk xëy na ñu wér archive yi daf ñoo wax ne fii de amoon na fi ab néeg daal ñuy joxañ fi nga xam ne fa la defoon néegam foofa mook mission catholique bi église bi ñoo jàkkaarloo ñeem phase nga xam ne ay xam naa quelques mètres rek daanaka mooy dox ci diggante bi loolu lépp it tubaab bi ñoo ko jublu nga xam ne xam nañu kii kat nituk diine la koo xam ne diineem jaral na ko lu ne ci wàllu lislaam ak diggam ak boromam ñu ne nañ ko dugal ci biir labbe yi nga xam ne ñoom it ku ne xam na ne dëgg la ay niti diine lañ waaye nag seen pas-pas wóote na ak pas-pasu sëñ bi lool waaw ba tax na yu ci bare mën naa am tuuti mën naa am daal dana ci am lu ko metti wala yu mel noonu waaye mu toog fa def fa juróomi at yoo xam ne lam fa nekke woon ci lim nettalil boppam weesuutoon jihaadu nafs bu metti lool am na fu muy waxee ne àggoon naa ci jihaad ji foo xam ne wàllu yére ak wàllu ñam la ma ca mënta ñàkk rek laay maanaam jëfandikoo li nga xam ne ci zaahir jëmmi doomu aadama ci zaahir jëm doon li nga xam ne nit mënu koo ñàkk sutur la woo ci ay koddaay ak li nga xam ne doomu aadama mënu ko ñàkk mos ci aw ñam la ca gën a néew te gën a ñàkk solo ci zaahir neen loolu laay jëfandikoo ku ne xam ne koor moo ëppoon ci ay kiim fa nekkee nee na mi ngi nettali nee na benn bis dama
toog ba mu yàgg ma ne war na ma roy yonent bi da ci jéem a xéewlu maanaam mos daal ñam dara ba mu xaw a mën a dëgër nee na ma wut ceeb booba jamono ceeb foofa yónnee ko ci benn toggkat ngir mu toggal ma ko nee na bi mu ko toggee indil ma ko jox ma ko nee na daal may laaj njëkk ne ma kat lii kat da nga ma ciy fay nga xam loolu lépp maanaam daaw ko def ngir lu bëgg lu muy jëfandikoo waaye da ko daan def ngir sunna topp sunna ginnaaw bi sax gis naa wenn bayit boo xam ne da ci maanaam mel ne kuy tuubal boroomam toggaloo gi mu doon toggaloo ñam woowu kooku jëmu jooju waaw tubtu min istitbaaxiya taama gis naa fa mu koy waxee ci xasida yi waaw la daa kafoorin xaadali itaama suñu borom may jox moo may leel waaw nga xam ne kooram gu metti googu muy nettali wala sax mën nañu wax koor yu metti yi ndax mën naa ba ngi nekk genn koor waaw bi mu ko indilee nee na bi mu ko joxee nee na ma lim jàppoon mooy da koy jox rek noonu rek dem waaye nee na daf maa laaj njëg ne ma da nga may fay nag da nga may fay maanaam njëgu togg gi loolu it xam naa la mu jublu ci nettali gi mooy da doon wane ne ñoom daawuñu ko maanaam may dara daal lépp lu ñu ko daan defar it faaw dañ ciy teg dara rek waaw dañ ci daaw gi def dara ngir yàlla waaw nee na bu dee ci wàllu yére yi itam day seet la nga xam ne mënta ñàkk rek ak lim bàyyi fii ak yëpp nga xam ne koor googu ak koriga da koy nettali da ko daan nettali ginnaaw bi suñu Basiru andi na ko nee na ginnaaw bi mu ñibbisee sax bokk na ci yim daan faral di nettali lu bare di ci yéem sañ-sañu boroomam ci ab jaamam ndax nee na koor googu nga xam ne moo ko njëkk fekk Mayumba ak koriga ba mu waree koor ga mooy koor gi nga xam ne day wax ne yaatal bashaaraati maanaam yaa xayra dayf ak yaatal bashaaraati diggante ñaari yaa yooyu amu ci foo xam ne maanaam mos na fa luñ togg ci cin benn xaal la daan xar boo xam ne koor gi yëpp ci lay xëdd di ci dog am na ci yoo xam ne day dagg rek ci xobi garab yi rek dégg nga bu dog jotee fexe ba mu mucc ba mu jàll rek ngir xëy na bañ a def fi saal daal di wéyal ab liggéeyam ba mu wooree ba koor ga jeex foofu ci Mayumba nee na ma daal di waajtaayu ko génn ci koor war a jëm ci ayit def li ma sunna sant bi ma noppee ma génn ci ndànd fay bayal yaaru ni ko sunna santaane ngir war a def ñaar rakaayit yi xool ndeyjoor xool càmmooñ dama xool fa ba nga xam ne gisuma kenn kuy ñëw xëy na koo xam ne war na ko mën a wétli ci julli gi waaye gisul kenn rek nee na ma daal di kàbbar fi ma kàbbaree tàmbali julli nag aw ma lu may jékki-jékki rek am ñaari njegemaar yoo xam ne dañoo ñëw ba tolloog man rek taxaw nag nee na nag dégg nga di ma seetaan lu may def rek ñu ree daal di xaqtaay ma jullee ma kàbbaree ñu ree ma rukkooyee ñu ree ba julli ba noppi nee na ma ne sama borom koor gi de yaa ma ko digal def naa ko ni nga xam ne noonu nga ma ko digalee bi koor gi jeexee it li ma sunna sant def naa ko ngir julli kaayit gi lenn rek de laa mënta def laa jot a def te dama koo amut muy murum koor te su ma ko amoon it du ma am ku ma ko jox fii ab jullit du ma ko jox fii daal ne waaye kon maa ngi lay ñaan li nga xam ne digal nga ma ko te ma man ko ba noppi def ko yàlla nag ma ko nangul te fay ma ci li nga xam ne digal nga ma ko ma lott ki te defuma ko itam yàlla nag ma nangul yéene ji te nga fay ma fayu koo xam ne yéene naa def jëf ju baax ba noppi lott ca daan nag ci kaw loolu nag maa ngi lay du tee nag maa ngi lay sant te maanaam cant gi li ma koy firndeele mooy xasida gi nga xam ne dama koy wooy te taalif muy maanaam xaafiya ba ngir dégg nga sant la ko ak it def ko it mu nekk sama murum koor muy ala innani arju min al waasi al xaqi bi jaahil muqaffa nasiril xaqi bil xaqi nga xam ne xasida googu loolu moo nekk maanaam munaasaba bi nga xam ne ci la ko taalifee foofu ci Mayumba waaye daa wutu murum koor waaw waaye daan wax ne sëñ Basiru nee na sëñ bi daan wax ne maanaam sàllaaw de sama ñaari kori yooyu fekk nee na maanaam kori yee ko jiitu ci Touba ja mooy kori gi mujj def Touba fii rek nga xam ne soriwut ci kër gi nii fii rek nee na ba mu génnee di julli ji mbooloo mi daa bari ba sajaada gi maanaam mbooloo mi dañu doon njëkkante ngir lal ko ba xaw a sax di nga rayante waaw mu ngoog ngir rek mbooloo mu bari waaw ak xir ci moom nee na waaye li bi ma xoolee sama xol ak julli ayit gii ma nett léegi ma julli ci géej gi ci Mayumba ak wéetaay waag tumuranke gaak yëpp ak reetaan yaag yooyu
yàlla xam na ne wuute amu ci lenn ci diggante waaw ma ko xàmmewu ma ko ak googee ma jëlee woon ca Touba ja ca bay sachin muy kon korik bay sachin waaw loolu daana ko nettali waaw sëñ bi waaw ak Lambarana yow ma fa dem te nettali la nga xool archive yi gisul li sëñ bi bind ñaari barab yow fu ci gën a metti ci sëñ bi. waaw moom de bu dee dañoo sukkandiku ci li bind de ndax moom day mel ne fu mu maanaam mujj dem rek foofay gën a metti moom fu mu mujj dem. mooy gën a bu metti na lool ndax dafa yàgg te wéet tumuranke maanaam jëflante ba it ñagasoon lool nga xam ne maanaam xaswatu tabia ak itam xaswatul muamala yëpp da ko boole woon muy maanaam jëmmi nature bi ci boppam daa metti woon ci moom lool ndax taw yu bari yooyoog humidité bu metti baag xeeti gunóor yooyu daan dugg ci tànk ak dégg maanaam xeeti jargoñ yaag jaan yooyu yëpp sëñ bi doon jàkkonteeg moom ba noppi jëflante bi nit ñi doon jëflanteeg moom itam ñu ëpp ci ñoom rawatina kilifa yenn ki tubaab yi ak yenn sax nit ñu ñuul yi comme ni ñu ko nettalee léegi moom itam metti woon lool ba ci maloon boobu muy wax moo tax foofa fa la wax ne fa la àggale jihaad ji xëy na ba suñ borom won ko fa la muy tuddee moom sikki maanaam ayib bi boppam wala ma li muy tuddee ayib boppam ba àggal setal ko ca ngir mën koo takkal nag maqaamam Abdullahi alxaalis ak maqaamam xadim rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te mooy asnaa xadim ji nga xam ne moom na ne woon ngéej bokkoon ci taxoon mu jaayante tukki bi ba wax ne mulkul alil baaqil qadim jaalani asnaa xadim liman lahu fadlun yadum wasaanani fii xidami asnaa xadim jooju foofu la ko amee foofu la ko làqee waaye nag yi ak yu bari sax yoo xam ne lam fa taalif ak la ko fa yàlla defal ak ba ci téere boobu muy wax naan dégg ci laa fàggu jihaadul mujaahidiin nag dégg nga ma sukuru shaakiriin nag yooyu yëpp yàlla defal ko teewul ba mu fay jógee fañ ko yóbbuwaat muy Lambaréné nga xam ne fa la mujj a nekk foofu moom nam ko melal rek day wane ne lam fa daj moom daju ko feneen ndax bi muy nee na bi ma jógee Mayumba dañ maa yóbbu ci beneen dun boo xam ne bu ma fay dugg dama faa duggee bi taxab maanaam baatub taxab boobu man bi may gëstu ay mbindam nii damay gis ne lim koy tudd bariwut maanaam sëñ bi fa day wax ne damaa sonn coono baatub coono taxab gis naa ko ci maanaam njëlbeenu tukki bi mooy bi muy génnee Mbàkke Baari jaar ñëw kokki tàmbali wooy asmaa al badrin ci njëlbeenu asmaa al badrin ana fa xam ne taibtu la wax te loolu li mu koy wax bariwut taibtu waaye nag lam ci tegit mooy wane ne coono bi yëggu ko ndax nongu na li yàlla dogal ci moom te it gërëm na boromam ndax xam nga moom ki mu doon nag muñ gi ko yàlla jox ak ru ak maanaam kàttanu biir geeg yëpp bu demee ba naan ma taibtu loolu métti na ëpp na fii itam daxaltu fii jaziratin bi taab la wax da ko fa àndaale bi may ñëw maa ngi àndaale coono bu metti waaye nee na coono boobu kat lam yakun asqala minhu gayru xuruji ruuxi kon foofa kon métti na amul dara lu ko gën a tiis ci jëmm ji lu dul ruugu ñuy rocc rek kese rek waaw loolu rek moo ko gën a tiis waaye lu dul loolu moom foofa itam gis nga bu dee maanaam Libreville day tudd dëkk bi waaw wax na ko ci maanaam xasida ay yesa bu dee maayom ba da koy tudd léeg-léeg sax mu tudd itam xeet wa muy baafali muy baaweliye waaye Lambaréné nag gi nga xam ne fa la mujj nekk nag moom gisuñu man ba gisaguma fenn fu muy tuddee turu Lambaréné waaye galwaa rek lay wax inde galwaa muy xeet wa nga xam ne ñoom ñoo fa nekk te xeet woowu ñoom it dañoo doon xeet woo xam ne dañoo kàccoor lool ba jéggi de bañ ku baax lool itam man koo fitnaal man koo xar ñooñal xam ne yooyu yëpp tubaab bi da ko doon seet ci ay critères yoo xam ne dañuy xool ne fii buñ ko fa yóbboo kat ñañ koy booleel danañ doon ñoo xam ne duñ ko may jàmm ci niñ ci wàllu jëflante bu doy waar waaw nga xam ne bi mu ñëwee foofa moom ndax bu dee maayam boo waxoon nañu am na amoon na fa ab néeg lu mu néew ni amoon na fa ab néeg donte sax du néeg bu am solo waaye bu dee ci Lambaréné nag am mbaar la fa amoon moom moo xam ne mbaar mi moo ko defaraloon boppam mbaar mi
tiim dex gi nga xam ne mooy dexu Ogooué gi nga xam ne moo séddale Lambaréné ñetti xaaj li ñuy wax rive gauche ak rive droite ak île de Lambaréné sëñ bi nag nekk nag ci tund wi ci montagne mi ci biti dend ak fi nga xam ne fi la commandant bu ndaw bi dëkkoon fi quartier yi tubaab yi maanaam soldat nekkoon tam te taxu koo sori lool nga xam ne taalibe maam Cheikh Anta bi àndoon ak moom defe naa muy sëñ Ahmadou Ndiaye Diop moom bi mu demee Lambaréné ànd ak maam Cheikh Anta seeti sëñ bi ci mujj gi bi mu ñëwee da koo dessiné moom daa dessiné maanaam plan bi sëñ bi mbaar mi ak fi mu nekkoon ak yëpp nga xam ne moom maanaam kër commandant beeg quartier gi yëpp da ko indiwaale foofee nag am mbaaram la fa amoon moo xam ne moom lépp fa la ko daan fekk taw beeg ndox me kii beeg naaju weeg tàngoor weeg yëpp fa la ko daan fekk waaw foofa it fa la àggalee nag li nga xam ne moo des moom ci tukki bi moo desoon ci tukki bi muy samaane yi xijjën yooyu illaa qalilan muy ñaari at yoo xam ne teg na ay weer. fi mu doon déyalee géej gi waaw foofu Mayomba la moom. Mayomba nga xam ne ndax Mayomba dafa am géej am dex géej gi mooy océan Atlantique bi nga xam ne moo ñëw ba Gabon dex gi moom la ñuy wax dexu Bagno bokkul ak dex gi nga xam ne moo lekk Lambaréné muy dexu Ogooué mooy itam dex gu yaatu la goo xam ne daanaka dafa séddale Gabon waaye ci Mayomba nag géej ga foofa ak maanaam dexu Bagno bi dañuy fóonante nii ñoom ñaar comme tey boo demee Ndar noonu am lu xaw a mel noonu am na fa waaw foofee nag fa la doon xutbaa géej ga mel na ku koy daawa di ko woo jëme ko ci yàlla ci tawxiid di ko wan ne ko ndax booba ni ma ko waxee léegi ñooñu mu nekkal di ay làbbeek ay maanaam nasaraan ñooy ñi nga xam ne dañuy wax ne yàlla ñett la Isa doom ji baay bi xel mu sell mi nangam sëñ bi nag di wax ak géej gi nag ne ko nag rik waaye da nga fexe yow ba bul topp ñii maanaam dëkk ci sa wet seen pas-pas bu dëng bi waaw yéen bu leen ci topp moo tax mu ne wa fi saaxili baxri tilka al jazirati waqaftu murtajila wa fi irtijaali ma naafaqtu wa ma ashraktu wa ma naafaqtu wa kama qaal daal tàmbali nag wax ak géej gi nag ayaa baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala an tasliisi akrim bihi rabba fa kun za tirabin musbidin min maxaafatin min allahi ba ne waccat an na ni abduhu sabba nga xam ne kon xasida gudd la sax nag boo xam ne moom tabarkàlla tawxiid waaw da koy wax ne ko yow géej gi rik waaye na nga wéetal sa borom waaye bul bokk ci ñi wax ne yàlla ñett la ndax suñu borom kon wax ci alxuraan ne laqad kafara allazina qaalu inna allaha saalisu salaasa kon bul wax mukk ne yàlla ñett la wéetalal yàlla ndax suñu borom ëppante nag di doon ñett moom kenn la te yàlla moo ne ñi nga xam ne dañuy wax ne yàlla ñett la ñooñu wedd nañ yàlla ginnaaw loolu itam man mii nag di ab jaamam bu ko bëgg lool di ko jaamu di liggéeyal ab yonentam na nga ma seedeel ci kanamu yàlla ni ab jaamam la te duma jaamu it ku dul moom itam nga xam ne kon foofu tawxiiti sëñ bi dafa feeñaat foofu ci biiri noonu sëñ Fallou dama bëgg a may gone yi waaw ku ne laaj am laaj waxtu timis dafa jege waaw dëgg la kay laaj ku ne na am laaj bu bëgg laaj gaaw lu day jox Mouhamed tabarkalla sëñ Fallou waxtaan wi am na solo lool man dama doon laaj mbirum wiir wiir la bëggoon looñ ci mën a leeral dëgg lu mu demee woon fan la ak lu caaju waaw jërëjëf sëñ Mouhamed waaw mbirum wiir da lañ ci xam mooy li ci lenn ci mag ñi maanaam jëri gi sëñ bi nettali ku mel ne sëñ Modou Khari ma doon tudd léegi sëñ Modou Khari Bousso wax na ne sëñ bee ko nettali ne ko jamono yi mu nekkee Mayumba dafa am benn bis kilifa tubaab ba santaane wax ne nañ ko jële fii mu nekk yóbbu ko ci dun boo xam ne dun bu sauvage lay doon bu sauvage boo xam ne ay maanaam rabi àll rek jofee ne nga xam ne kenn dëkkiwu ko ndax maanaam jëmmi Gabon ci boppam dafa bari ay île ci biir géej gi ay île ilaan yoo xam ne daanaka maanaam kenn dëkkewu leen am na sax ñuy wax ne sëñ bi tubaab bi daanañ def sax maanaam léeg-léeg bu ñuy dem weekend sax léeg-léeg dañ koy jël yóbbu ko bu ñu demee ba bàyyi ko ci benn île muy def ay jaamu yàlla am ak liggéeyam bu ñuy ñëw àndaane ko daanañ ko def waaye bi yoon nag moom jubluwaay bi moo doon sànki ko nag maanaam nga xam ne loolu moom ngir mu fay rek benn yoon booba fekk na it ci biir nett li sëñ Modou Khari boobu wax na ne sëñ bi wax na ne booba ki ma àndaloon mooy Samba Lawbe fekk na Samba Lawbe
xam nga sëñ bi ko jiitoo Gabon ay weer sëñ bi dem na Gabon octobre la fa àgg ba ni ma koy waxoon ci tàmbali bi ba ci janvier ba 1896 la Samba Laobé soog a ñëw ñëwee itam bokkuñu woon fu ñu nekkit nag moom comme ni ma ko waxee woon rek comme bi ñu koy indi dañ ko jàppee comme koo xam ne ab chef la woon nangam donte dañ ko doon punir li ma waxoon ci tàmbali ba ne ñoom bu ñu mësaan a bëgg a punir sax seen i chef ak wala seen i agent yooyu dañ leen yóbbu Gabon moom Samba Laobé kon maanaam doy na ci firnde kon waaye moom ci kër commandant bi la dëkkoon am na sax yu bari yu ñu ciy nettali ci yu ñu ko daan def loo waaw